moo tax jàng Mbaye Ndiaye la 23 la. mais il faut ñu bàyyi ba julli ba pare waaw noonu la ñuy def kay. sa anniversaire bi moo la tënk sa voyage yëpp jëndi woo bagage. Barke Serigne Babacar Sy. man moom fi mu ne nii xoolal ni may waxee jaw. waaye woo naa jibi woon Chinois bi may dugal daal lii. waaw sama Maroc. sama bagage yi fa nekkoon. waaw nii ak bagage yi war a ñëw. kay suba baa boo ñëwee suba di nga samp rek jaay. ay laa koy amul noppalu sama yaay ci lay jooyee ba war ndax dama naan noppalu ma ne ko yow loolu. suba boo ñëwee moom en direct suba yow laa jaay ba guddi. incha allahu rabbi. incha allah rabbi. vol bi sori na. vol bi daa sori. Dubaay dafa. waaye boo déparé ni suba ci guddi nga yegsi waaye mën ngaa bàyyi na ba ca lendemain maam na nga daaj ci bëccëg gi naaj tàng jor. nee na xale yi def na vidéo ne xale yi na chargé ñëpp chargé connexion yi ak xaalis bi ak web bi. c'est pas de temps. le temps passe. spécial koor. réew mi dama koy dëb ba mel ni. yaa ngi tëb. réew mi dama koy def ba mel ni suul ak bi sa jàllaabe amatul. non jàllaabe bi xam nga ñoo lay jar fànn. say jàllaabe amatul. fii nii ma sol 100 lan laa ko jëndee 150 laa ko jëndee fii 150 benn dong la maa ko. fi ne dama koo dugal xale yëpp. lan jàllaabe bi nga sol nii. 150. jàllaabe bi jekk na le maam. bàyyi naa la nga ma sama jàllaabe bu noir bi. ni naa la ko jàllaabe boobu tamit damaa dem fekk mu manqué xam nga ñaata laa ci am te li ma ci am commande kenn xamul ñaata. 10 man de booy ñëw ci guddi gi laay ñëw du ma nelaw ba bët set. du ma nelaw ba bët set ci guddi gi laay ñëw. waaye Alaaji Fanta nu mu nam nag sa kër ñu ko dama jooy. sama Alaaji Maam Ndiaye maa la raw. Alaaji Maam Ndiaye nam naa la kay. papa de damaa cencal mu mel ni ñoo xit jàllaabeem yu seere. Zane Mbaye nee na Zane Mbaye nee na anniversaire. Zane Mbaye Mbaye Ndiaye ma siré Zane Mbaye nee na anniversaire la mbir mi dina yëngu Zal. voilà. Zali Bajo de anniversaire. kulli ma ca sengi naat maam faali kumba naat tax béy maamam balaa dégg balak juróom ñaar yow boo anniversaire war nga yow balaa kenn di la wax happy birthday tuuyu nga wax ko sa bopp sama waaji. Zal anniversaire bi nag danga koy def ndogu bu rëy nga koy def woo ñun waax ñun ñu a ànd rek dipp xale. deful anniversaire dangaa fàtte Zane Mbaye dafa dërëmal xew. damaa dërëmal xew waaye maam Ndiaye sa bopp fan yii sa jongo ma. wax nga dëgg fàtte woon naa xew ma. maamu ndaw fan yii jong am nga bëte de. yàlla baax na. bokk maag benn meer. daa am bëte de daa am bëte. fan yii de yaa ngi mel ni rabu dex. maka. amuñu nëbboo waaye yaa ngi mel ni oma jaama bii. 60 000 lay jar montre bi ma takk. waaw say verre. nga sa digganteeg yàlla. nga retenir. benn 60 000 fu moo am bu mag mën naa am bu ndaw. Fanta bu jekk na. maamu ndaw waa sa jongo ma sa jongo ma fan yii sa jongo ma nga jekk na moom jekk na macha allah moo jekk na. xanaa moo yow sa biir du Sénégal sa biir du Dubaï la sa biir du Sénégal. nit ñi dégg ko. sa biir boo ñëwee da ngay lii waaye boo ñëwee xoolal bi yaa nga Dubaï nii xoolal nga mel ni jàmm xool say ongle xool sa loxo yi ama jàmm Zal maam bu demee Dubaï rabbee ko bëgg man bu ma demee Siin rabbee ma bëgg. waaw yow rabu Siin bee la bëgg. waaw rabu Siin bi daf ma bëgg gisoo ma demee Siin ni may këlawee. Fanta mbaa xam nga ni koor buñ fi yàlla bàyyee te dootuma la bàyyi Sénégal. man de jaaxle naa du ma fi toogati. Dubaï. Fanta Mbuub Dubaï am bagage ba xale yi di jooyoo barki Seydina Muhammad te koy di sa bagage di nga ko jaay ndax bagage man moom waxuma la dara mais bagage yu jekk yi maam yi ma wane sax garaawul mais yi ma wanewul man. waaw loolu dafa fees. waaw maamu ne verre nga takk boo ñëwee verre nga may dégg nga may ma verre rek maam. waaw tax mu lay may verre yow Fanta bu. yow rek leer da ngaa xew la rek leer saluma xuloo. waa saa xoolal téléphone bi. oui sama ne yàlla baax na lii rek maam lii baram loxoy set rek nga ko mën a téye téléphone bu mu jàpp la waaye dinaa si jënd de. sama loxo yi ñu ne tamit dinaa si jënd doo ko téye de Fanta. yow Zali Bajo dama ne la Zali Bajo doo ko téye de sa loxo yii. rose bi laa jël rose bonbon. rose bi bu ma xamoon ni bëgg nga ma jëndal la ci bu ma ñëwee jox ma. xoolal Zal xoolal.
waaw yaa ngi koy fay yàlla mën na lu ne waaw nga jongoma sa jongoma lan la sa jongoma lan la yow yow kii ana mama Birgé fan yi fay na de Mamou Ndaw mama kat bu fay mooy fay mama nag mooy mama lu ko dal muy fay lu ko dal Mama Dia hôpital la nekkoon hôpital daa feebaroon waaw dinaa ko woo léegi dinaa ko woo dafa feebar de mama dafa feebar ba suñu sax xaaral lu mu xew la bay nekk hôpital yow dafa feebaroon dafa feebar de 2 jours Mamou ne de cag na daa feebar Zal ne dafa feebar Zal nañ ko woo man de xaaral ñoo taal sama oto dem seeti ko wala nit ñi di bind yéen rek leen ngeen bàyyi mama mi ngeen di bindal li mama ëmb dara dalu ko yéen ma ne mama lan moo dal mama yow liñ bind nag koo mën a lii xam nga yow yaa tojal mama damaa ne ci cour nag sa cour fawukaay yi barke Serigne Fallou nga jàng liiruma tant que liiruma ba ngeen toog duma leen boole ki ma jàngal prof laa am barke Cheikhul Khadim anglais tout xëy na di nga jàng xëy na di nga angale rax nga ci angale laay lii la balaa ngaa jàng angale te ngaa dugg français ba pare bilaay namm naa la barke Serigne maa ngi naan xool wala Zal ngay waxal maa ngi naan papa yàlla xam na ko ma naan papa maam de tey lay ñëw gis naa la fan yi fan yaa ngi dégg ay ñebbeeg lu ne mi ngi koy waaye def Mamou Ndaw xam naa óoru ndogu doo ndogu si waaye man dama lay bay ba nga ndogu ba pare gannaaw suba ma tey reyal la ñaari xar waay samba wante may ñoo xar yi nag dimbale ñu xar yeeg béy yi ay laa may ñu xar yi moo ko waxee sama ñu waa jàmm ak xar yi waaye yow Zal Mbaye démb yi nga teg damaa jooy ba wat Zal Mbaye kay Sali ka ceeb boo xam ne ceeb bu laaj papa Sall Mamou noonu dama laa nam ba dama noon papa tey de maam tey lay ñibbi si tey moom tey lay ñibbi ma taal live rek ma gis maama ngi live maam ñibbi seegul man xoolal dama ne tey 2 heures de temps rek laay live su ma ñibbi Pikine laay jaar si maam Zal Mbaye su may fay sama li maa ngi aéroport waaw man kay pour man tey ngay ñibbi te pour man yegg si nga de yegg si nga Sénégal Zali nag moom maam de di ko raay da nga namm ci moom di ko raay dama koo namm nag koo namm de billaay dama koo namm sama xarit bi dama koo namm nag waaye yow fànn moom tamit mi ngi dëbb koor gi de di mun ay nogay kara nogay kara mun a wan mooy deuxième tour naan jambal ma fanta jambal ma fii defalaat ma fanta dama ne nga defalaat ma kilo waaye noonu la nammee na aka laa namm dégg nga maam Ndiaye dafa ma manqué ci koor gi ma ne ko dina ñëw léegi panta bu ñu àndee dem lekk dibiteri man maam ak nogay maam danaa ma kaay toog ni balaa nogay ñëw di teen rek mar kaay toog yaa ngi jaxase de xajuma ci de maam ba pare yow kii Zal Mbaye nogay démb daa am xaalis jënd na téléphone bi jël 600 000 téléphone waaw iPhone 15 am na de jënd na de ku ko jaay téléphone yow sama xarit bee ko jaay téléphone démb fii sama kër nar a dégg ak nogay weer bii weer bi laa nar a songoog nogay xeex baax na nogay xam nga ni bu mu dëkkee ba tey nanguwul joxe kii maay fay yaay fay noonu la sa lakkal la nogay karaa weer bii lañ nar a songoo man ak moom ba réew mépp du taxaw ne ko indi xaalis bi da nga naan ko indi xaalis bi li nga liggéey teg ko ci taabu bi na tege fii songo de rek di nga songo nag nogay dafa neex nogay rek nag xam naa loolu la xam nag moo tax mu jënd téléphone bu 600 000 démb waaye na sa xol dina ne ay fan gis nga ko waaye bu gisee laa dina ne ay fant bu moo ma teg waa jënd na woo de jaay dañ ko de seexu naa ko jaay waaye ki koy jaay moom borom téléphone boobu da koy nax rek xaw ma kan moo ko ndax changé na ki koy jaay da koy nax di ko changé na ki ma jaay nii suma 15 moo ko jaay mën a jaay yow fant ki la jaay téléphone foo ko mën a jaay téléphone bu baax yaa fàtte ba ko mën waaw nga ko mën jaay téléphone man moom rek yàgg naa jaay fanta téléphone de kooku yàgg naa jaay fanta téléphone moom rek moo may jaay téléphone dama koy téye Zal ba mu ràpp da nga naan ko indi ma téléphone ma indil la bii ba sa place waaw moo la jaayan bi déedéet bii Fatou laa ko jëndal fii Fatou téléphone moo ko jëndal fanta mu teg ko ñu sàcc ko mu may sarax maam boo ñëwee da nga koy defal loo xam ne naa la boole ku koy defaral luñ ko sàccee ku dugal puce bi rek dañ koy jàpp noonu laay def naa la boole moom yow jëndaloon moo 15 de anniversaire am 15 nga ko jëndaloon waaye noppi bii nii de la am fi mu ne moo waaye bii ma bu ndaw ci sama loxo baax na bii baax na waa bi yem na ci loxo
waaw. waaye ñaata ma ana fu maam. ay Zal Mbaye boo gisee dàll yi fu doo ma dimbali jox ma benn paire bi rek ma won ko Zal Mbaye ba mu xam ne. bu ko wane bàyyi ba mu sañse sama jëkkër ji. doo won benn patt bi. won ko benn patt bi man sama cokk ci yaay ju am xaalis. man sama cokk ci yaay ju am xaalis. man yaay ju am xaalis ak yaay ju amul xaalis laa yemale. dëgg yàlla. man yaay ju am xaalis ak yaay ju amul xaalis laa yemale. sañse daal ci yaram la. sañse ci yaram la yañ sañse ci yaram la. Zal Mbaye sama jëkkër ji daa mën a sañse de sama jëkkër ji. sañse ci yaram la waaye ni ku kallu góose. ku kallu góose. dégg nga nee na ku kallu foose dégg nga. waxuma ak benn paa bu kallu góose man. paa bu kallu góose tojotoo. waaw di mel ni karbat. karbat yi ay maam ndaw karbat yi pour lan la. karbat yi karbat. Zal Mbaye dàll yi de boo ko amoon ba boole ak sa kii bi nga xam ne daal. jàllaabe maam ndaw dàll yi ne bu mu ñu toog dàll bi moom bu mu ñëw Sénégal bii moom bu mu fi yegg si moom. bii moom baa ko foofu bàyyee ko foofu. bii moom ba ko fa dàll yi baa ko sol pour yàlla. yii ba dàll yi ñaaw. Zal Mbaye ma jëndal ko naari li ñu raxasee seen bopp rasta yaa ngi daanu nii fi mu ne dama koy takk bu ñuy dem aéroport. Mbadou rasta yaa ngi tàkk. Zal Mbaye defoon na fi loolu defoon na ko fi de. ah. loolu ma sa loxo bi daal defoon na fi loolu. xëccal ma sa loxo bi rek laa bëgg nga won ko Zal Mbaye mu xool li nga takk ci sa loxo bi ni muy ràññee. ma xool loxo bi. ma xool jox ma sa loxo bi. ba pare fu dafa dégg ndigal fu moo dégg ndigal. defal nii. waaw lay la lu. Jama. il est Jama. il est Jama. capturé il est Jama maam mu ne ko yaay def léegi ñu capturé ci la dugal ci def ay kër. yàlla baax na maam mu ne jàllaab bi nga soo rafet na macha allah. yii bi dafa jekk. maam mu ne jugal taxaw tuuti jugal taxaw wane sa côté. costume laa tegoon maam costume. pusal ma lii tuuti ma jóg. jugal taxaw waaye maam mu ne. bu nga njëkkee vidéo ba gis sa vidéo bi costume laa tegoon costume. jàllaab bi nga sol jekk na nag amuñu na boo. waaw jekk na. waaw. jàllaab bi bu baax ba pare nga xees da nga xeesee fee Dubaay. waaw. baa doo jéem a créé comme jàllaabe maam bi baa doo ci jënd. amu ko jàllaabe ba amu ko. waaw baax na kon muñal. waaye da koy jéem a ñaw da koy jox téere pour ñu ñaw. téere bu ko ñaw téere foofu. papa tee nga réglé. papa sonal nga ma. baxasal yaay borom siin. ay meeru natt bi dëkk na fant dewal Mamoudou da ngaa war a ñëw kaay yi ma la war a jox bari gi mu bari attantuma ko. waaye Zal Mbaye kaay yi ma waxoon démb nag kaay yi Zal Mbaye. man mii maa la wax kaa. waaw bu ma joxal maa la wax kaa. man maa ma la jox de. Mamoudou de li ma la war a nampal ni mu baree. waaw déggatu la kenn déggatu la fi ngay teg téléphone bi kenn déggatu la. Zal ba doo ma nampal loo xam ne nga koy nampal ma feebaraat. baax na kaay ci réew mi bari na de. waatal. kaay ci réew bi yow da ngaa nekk nag ci réew mi kaay nit ñi jaawaloo ñuy pàddante. ak sa diggante yéen la. man de damaa jaaxle man de damaa joom musuma gi. tante bu bàyyi nga benn affaire. waa. kaa bu ma wax dëgg la daf may wan preuve. waa dëgg la mu ngay wax kaa. nga naan ko Zal non loolu mënu ne mu wan la preuve ma dërmeel. man noonu laay def man sama wax day ànd ak preuve sama wax day ànd ak preuve à l'appui. Zal mooy preuve à l'appui. man xoolal ci table bi dama koy teg ci table bi maam su ma ko nàmpalee benn kaa mu naa ma Zal Mbaye gëmuma la loolu ma mënuma koo gëm. ma ne ko mënoo koo gëm. ma ne ko on rek tuuti rek may ma ñaari laaya rek. ñaari mi ne ko mu yuuxu day daal. ma jooy ba wax. alal dama ñëw rek ci sa ngéemu mu naan waaye yow lan la Maam Ndiaye lan la ma ne ko xamoo lan la ñëw mënuma laa wax lan la Zal Mbaye heure bu ma tasee moom du ma dégg jàmm du ma gis jàmm. Zal Mbaye rek dafa neex. kaay ci réew mi bari lii. waa ana Papa Sall. Papa Sall ñu ne toog dañuy waaj a ñibbi.
da ngeen a liggéey ba pare ci saalixaat. liggéey nañ ci saali xaar ba pare dama sonn tey moom mënumaa def 4 heures de temps 2 heures de temps dama sonn dama ñibbi papa ngi nii waa maam mu noonu sa jàlla bi bii masàllaa bi jekk nga de. yaa am jom nag Zal Mbaye yaa am jom Zéri Ngoné Massamba yaa am jom xale heure bi koor bi ñu ndogoo pare ku ne ngi tëdd yow sa téléphone yow ngay rali ba ñàkk ci yéen laay roy yéenay samay mag nga am jom de barki Serigne Babacar Sy nga yàgg am jom bii xale yi ñu ngi catu de waaye xamuñu nan nga def ba am ko sonn gi nga ci sonn wax ci 24 laaj heures. dëgg la de dëgg la de laay dëgg la ma naan sama xaas mën naa tabax jumaa mën na tabax jàkka. barki laay Serigne dëgg la maam dëgg la de bu ma ñëwee ñu ubbi ko usine jeeg-jeeg yéet. ah ñëw bi ko maman Birguet nu ngeen koy def waaw loolu la ñuy jaay maam ak yow bàyyi na. dégg mu ne maa ngi yow. maman bàyyi na bàyyi na. léegi bu ko defee jël papa teg ko fa papa muy dagg géej yeeg yooyu maa ngi jaay géej géej yéen. ngeen ubbi place bi maa ko nit ñi jaay jox ma géej géej yéen ma koy di dagg ni ku ne bi ñola. géej géej yéen ah na ñu ubbi dugub. waaw ak jeeg-jeeg yéet. te loolu daa xew léegi loolu daa xew léegi yaa ngi foo xam nga yaa ngi foo léegi jaaykatu géej gi génn ne la baal ñu ci géej gi nag géej gi moom génn ci sa loxo dama Zal Mbaye ba am nga ne bis bu ma duggee ci géej géej àdduna tukki camion géej gi mos nga ko gis ko wàcc Sénégal. ak camion keccax keccax ma ko gis day cee génn nag bu ci dugal sa loxo nag bàyyee ko Fuuta Tampi nag déedéet Fuuta Tampi garaawul. bàyyee ko Fuuta Tampi nag bàyyee ko Fuuta Tampi moo gën a ah Zal Mbaye nee naa Fuuta Tampi ma ne ko géej géej yéex bi jar na de Fuuta Tampi lu ma sumb natt bu ma sumb Fuuta Tampi dugg na ma ne ko dégg nga moom day catuwaate kii day catuwaate. yaa ngi ne di Lafta Fuuta. yaa ngi di weer Fuuta Tampi ci live bi 600 personnes 6000 personnes di seetaan ngay weer Fuuta Tampi ci live Fuuta Tampi gën a bëgg loolu ci. Fatou Fuuta Tampi weeru ma ko de Fuuta Tampi moom ma bëgg lool de Zal Mbaye Fuuta Tampi. waaw ci politique yi la nekkoon di gisoo ko démb damaa gis benn vidéo muy jooy. Fuuta Tampi Ndeysaan. lan lay jooy laaj ma lan lay jooy. lan lay jooy li mu yéex a liggéey. billaay loolu la ma wax de mais Mame Ndiaye nee na xam la ma wax barki Seydina Muhammad ma vakaa ne ma dama vakaa ne ma barki Serigne Babacar Sy moo ne ma yaa ngi Mame Ndaw laa teg bët audio yaa ngi sama téléphone live laay waxee daa yéex mu ne ma li ngeen am tant que aw ma ko du ma bàyyi Fuuta Tampi bu nekk bi may dégg moo ko wax waaye ba pare ma koy. waaye nee naa ko nag man mii toog dinaa ko jàppale ba àdduna bi xam ne jàppale naa ko ku mës a. loolu la am rek sa sagara nga ci boo nee di nga ko jàppale di nga ko jàppale. barki Serigne Babacar Sy billaay waaw. pour anniversaire am ku ñëw. nee na ci saret la daan dem di yóbbu ay livraison fanta boobu ne ko kaay yi 5 millions teggal ko nag kooku nee na mu jënd moto billet. billaay mu yónnee ma ko moto beeg oto bi yëpp barki Serigne Touba. Fuuta Tampi di nga ko jàppale. di nga ko jàppale naa ko jàppale de da am jom billaay loolu lambe sa sagar nga ci. da am jom li ma koy ñaanal sénégalais mooy. démb dama am vidéo Fuuta Tampi ma xool ko rek sama yaram bi yàccaaral. billaay ndeysaan lan la doon wax ci vidéo bi da doon wax bay jooy. ndeysaan lan la yéex a def liggéey. liggéey billaay toogoon ni politique mooy àdduna waaye ñu ne bi mu duggee ci liggéeyam bi ba tey da koy sante yàlla di ko jullee ci yonent bi di sant ñaari waajuram li ko gën a rëdd àddina mooy wax du ñaaw di mosoon a wax Ousmane Sonko su ma mënee baal rek moo ma téye billaay dina ko baal damaa xat Sénégal billaay dina ko baal maam Ousmane Sonko dina ko baal liggéey yemut ak dara barki Alaaji Fall liggéey waaye nga ne liggéey yemut ak dara liggéey daa yem ak dara nga wàcc rek ñu fay la sa xaalis nga liggéey rek am na mu leer na li yaa ko moomal sa bopp daa yem ak dara daa yem ak yemul ak leneen ci àddina billaay tey laa xam ne foofu liggéey yemut ak dara xam nga lu tax ba maa jënd bagage Zal Mbaye ba sama xaalis jeex ak ci ñu jaay iyee woo ma ne ma immédiat dafa mayewaat tey ay valise tey 3 waaw valises dañoo mayewaat 3 valises waa 3 valises mën a teqat sama wéer fekk ci 3 millions ak lu teg mën a teqat 3 millions bi dem jëndiwaat bagage defaraat ñaari 23 waaw ndax mu liggéey doo ngay dëgg liggéey perte nga de maam ñoom commencé nañ maye 3 valises sax commencé nañ ko maye ma ne leen wër di expliquer ci réew mii ku ko ciy def bàyyi ko ah baax na mooy dëgg de Mbaye mii toog ak Zal Mbaye ci yeneen temps war nga waaw dëgg la de dëgg la de jaay laaj ko Zal Mbaye boo waxalee yàlla rek te yàlla tax mu la fekkee nga la laan bañe bi lan laa la daan wax dama laa waaye waaye Mame Ndaw xoolal encouragé ma man taweesu Mame Ndaw bu ma joxee junni ne ma jaayal beñe bi 3000 jëlal weccet bi la may wax jëlal weccet bi garde la monnaie
gàtt laa mën ndax bëgg rek encouragé gi may encouragé beñe bi da ko daan jënd te du ko sax lekk bëggul beñe bi café rek la bëgg mook Fanta moom café lañ bëgg waaye bu ñëwee dañuy jënd bagage waaye nga am jom nag bu 5 heures jotee da nga dugg ci marché bi na nga rombo lépp yow sa soo bi yor beñe bi di jaay 5 heures nga dugg ci marché zeng bi dugg ci marché bi jaay te bu la neexoon nag 5 heures jot nga dugg ci marché di agressé wala ngay tafuwaate waaw duma def loolu kon di dóor ko ba agressé kay maam na ñibbi sil waaye tamit nag maam nga ñëw nag jaay jàllaabe yi Zane Mbaye xolam fu boo gisee tiset bi muy sol bàyyi gi muy bàyyi ndeysaan boole ko yor benn waa jaw sóoral jaw sóor ma woo ko ne ko Zane Mbaye sa beñe bi ñaata nga ci am su ma jaayee jënd sama xaas 4500 damay amaat 4500 waaw 100% Zane da ngaa fàtte boo indee soo bi ma la Zane lii boo koy jënd ñaata nga ne ma 100% maa ne Zane tekki nga ma Fanta mu jaay nga tàndar ma ndeysaan jaay ay foster classe bi ma liwee ci nattam bi may jaay beñe bi di ko nattee lu ma am nattee ko boobu natt bi bariwul may anniversaire sama anniversaire di waaño ma ne Fanta teggil ma Fanta mu ne dag may neexal ba ma ne ko loo pare naa ko nag may mën a teggil nga teggil boo ko mënul nga bàyyi ko Fanta bu ma loo pare naa ko waaye Zane Mbaye boo jugee foofu dañuy ñëw ci Fanta mbuus ba mu yoree natt yi jël mbuus xaalis bi di ko def ci ay mbuus yu dugg ci car rapide la daa dugg su ñëwee ga Fanta mbuus maam jël lala basa ngi jël lu mat 5 lala basa tak ko ci baat bi góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax